duma dem duma dik duma yone ku dem dik wax mama neexal la ci jaga wa ci jaga kam na la mam ci sen bir ñu bari bari am ci day lo ngama man mama yendo ñu yalla ñewal dafa yone ku gum ki mu yone mu neexal la ko koy dogal wax mama neexal la ci jaga wa ci jaga kam na la mam ci sen bir ñu bari bari am ci day lo ngama man mama yendo ñu yalla ñewal dafa yone ku gum ki mu yone mu neexal la ko koy dogal Oh.
Amna day lu xew
la xew la xew du len rekul len katu no bur rek la ko nit ni dal war nga baye xel nga baye xel sa lepp rek sa lepp xam ni def xam ni defo dindi wo ki def kenn dindi moy kan moy kan xam ni sa tool ci ba won wallahi moy ci ko ta ba ko ndox yalla na mu dool ci sutulo ci daw na raw na so bañe mu yalla so bañe mu yalla comme ni mu nekkel yeen na nga ci gisi ciir yi na nga sa awal ba ñaan tawre yoomi juroomi ina dal na ko def juroomi ina ci na ko def xat mom ye ak ya raqibu juroom ñaar yoon juroom ñaar yoon naqba ta naqba yalla man ko sam de yalla man ko samal bokk inshallah la yalla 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 na ñu na bokk jaa fatiha salatu fatiha juroom ñaan yalla juroom ñaan ci yalla tif ak inshallah la yalla wal ci radio ci jamono tax sante da la def waaw kan gi ana ma gatt bi ma ngeena djublu oh du dem ko sen Omar Sen Seck bismillah Omar Sen Seck sen Omar Sen Seck yalla yalla barke yalla ni fa ngeena yalla tu ruuy borom barke sa sunu da ko sunu matna djublu len ci gatt bi se len da ngay wax way mom yalla ko mo ni do ngi sat adane ba ñu ko ni ngay xale ni ngay ndaw ngay nek ndaw da nek ndaw ci la ndaw fay ci la ndaw fay ak do mom sa se ci ci ñu ci ne ne la ko ñu ci ci ba ci ci ñol lenen ko fu do ngal lenen ci du manam bismillah mon ko ni ñu ñew dama ko def na ci wax na wax bismillah assalamu alaykum borom am ko ñëw te diko siyaré ko bi yalla bolé mak mam ya mu sama jigen may ñëw diko fi sét fi sango di fi lek di fi deug lepp sama way ju yapp ci dara ak sama yaay dé sax lolu di continuer di continuer bu ma fatali ko sax amna bis sunu wajur wi woma assalamu alaykum ba ngay sam rene mangi ni ba bal ni ba re ya dañuy waxtan ba ni ci kaw sama wajj boba keur gi melul ni ma fi day sel dama bëgg nga fatal mako xam nga ma nak sama bëgg lu baax rek may yakam di ku fi yegëti do do so barke sama rabbi sunu wajur wi donc baax don ko xamni doni bam waxe nangam do ko def yeumal gi sax beuri wu ab xame parce que mom soldat la beuri wu xame beuri wu dox ay waxam beuri defuma gëna beuri muy nit bu baax yar ak njabotam tok ci kër gi diilé di len dundal ci aw ñaxam yalla bo len muy bu baax ci sunu niyaay yaa ndé sam bi yalla da dogal tuddu bi dem neena ko dama xoyew yaay parce que ñun papa osoy no ngi tay waron nono fek ci seigne moutaha ñu ziar waye dem ci waxtu yi lan ma wax ni ma ziar ko mo na khalifa bi da fat kon mom bisam buma ci ñewé té lool waron na am taw warna tekki ni kon mom am na ci man am ci mam jaara nak lama yalla boore da nek bu jum rew ma ne ci bir rew waye faté wuma bayiwuma ñong koy ñaanal yalla taxaw ne lami lami nak kim tuddé xalé bi ab xaritam di wëlëreem yàlla dogal boole leen ñu nekkoon mu koy jàppale ci lépp di ko dimbali wax na yaa ndey sam nee na mboolem teraanga yi fi ñëw li ci ëpp moo ko fi dund kon seenu xame ak seenu jàpp moo jiitu lii moo war a lami faye ko tudd te doom sax ku ko jur ku la neex tudde ko man gis naa ñun tudde jooneeg ak dalu càmmoño ku ne tudde nañ ko fi doom korite sax tudde nañ ko doom tabas ñii naan tudde naa ko gàmmu ñii naan màggal kon soo mee doomam jii nag am xaritam bi mu koy dimbali nak sañ na ko tuddé té léna ma réro wu ci bayam bi ndayam bi wala yalla yalla dëgëral turuy amin di ñaanal kilifa yi di nuyu imam mo néna imam ku baax la ku baax té borom xam xam la té da dañu réew ku baax la ñu lay ñaanal xalé bi ñu indi ci kër bi néna ko lo baax nuyu nak sa nayala dina baax nak ndayam ma nga fay jëkër bay saliw ko gënal ba bay saliw démé ba dégg ma ko muy nit ku baax wolore kon ñaari way juru ba bu ko le seen ay doom kon wal baladu tay bu waxlu ñu na ba ko so su jaga su su tay dal bo ci dewe gantax bu tay ndox mi ñew rek gantax bu tay rek lay gën
yalla boole ba leg lepp mi ngi rafet ni koy ñaanal yalla na fekke njariñu xalé yalla ko gëna fekke di gëna madam ju baax ji Pap Sam mi nga xamni magam na am ñoom lañ fi déssé mo koy wételi moy ndayam moy bayam moy lepp da lool man na ci séré ndax lu xew ci kër gis na ko ñaan ñu lay ñaanal pap di la siyaré yalla yokk ñaanal ko rom yi xam na ram na I am going to go to the house. Di jéggul baax ñu jàng bi sax lañu gëna mëna wax wa néra ko sey ñu cham ñama bi xalé bi wosi né alen sey mo ñëpp ci hôpital baax ñu alen sey indi kaas mo ñëk dem yéré muy jàng do na moy tag rek indi lé lañ ñaan sensibilisation ko man la ñu gëna bëgg la bi mo mak la bi wa dañu bëgg la bi non sin bëgg la bëgg la bi mo mak alen jésinaire bi ko xawé ci droit Mohamed Sall yande tene ci jattañ xanaa ko moom it jërëjëf li mu gàtt gàtt ko dafa dara doo ko dégg fii dëkk nag laa wax xale dañu leen dégg maay maamam xale dañu ko dégg it maay baay ma maay baay maay nijaay imaam sonu ñi leen ko dégg it xale bi asan mi ko jur ak Ousseynou Moussa Mbaye seen bàyyi Moussa Mbaye ak Maguette Mbaye ak Ablaye Mbaye ak Seydi Mbaye moma Mbaye la seen bàyyi jur xale bi ñu leen dénk asan mi ko jur Assou ko jur Assou Diop ak Mantou ak Libas ak Mag Libas Diagne Maguette kalmi seen yaay bi tudd kalmi sama bi gëna dugg dama xëri jur ci ba caraay ba ba cekki bi ñu toog maama ma ko dagg may bëru ëtt adaraan may saa bàyyi may yaab yaaba faal bi maamam di gis lu doon commencé jaay jur te dafa jaay jur faatu maama Abdoulaye Mbaye na ngay toog Abdoulaye Cissé ngi nii toog Moussa Ba ngi nii toog waaye seen taw ngi nii toog di mag yi Mantou nii Assane Diouf Fallou mii ngay wax Diarra ci collectif la mosoo yi ku mu jur mën ngaa baax mën ngaa yoru mën ngaa sëy ndax da koy nam dañ ko dénk Assane mu ànd ak moom di jàmm yàlla ba yàlla dikk te ñaawul ma ngi dajalowaat dégg ko Saliou bi Saliou Moussa Koudou Moussa ak Fatis maamam bokk nay mu xamit lan ko dégg muy ndaw ànd ak Saliou ci sutura ba Saliou dem na si njabot te lu war a dégg gaa ne ba nayam bi ma nga bokk ci jiitu ci fànn bi nayam bi jonaat dama nga tubaab Assane jonaat na liggéey mag Seynaa Ndiaye mag ngi dajalu dénk Libaas bii toog ma leen ngoo réegu waaye nag Saliou yooyu bàyyi mooy taw di magi xale yi ma leen ngoo ne ak Oumarou Ndiaye Seydi ñoom ko dañu may gis ñooy yëmbal waaye li leen ñoom mooy li bàyyi lay seen jàng bàyyi lay dani bàyyi leen seen sant bàyyi ma bàyyi seen sant ñëwaat sant laay laaj la wax kalimat ak mooy baat bi gën a leen te it sëy naa li ma am dafa dañu réer xam nga dañu réer kalimat laay jaay la ma gën a dem na sëkk dem na fune te li gën a wóor mooy réy amul ci raayen raayen bu réy ndax fekk nu ko ci ci ñoom du nu rëy du nu diis dañuy am a woyof te gëm yàlla
fonk jaamu yalla xale bi Hassan Baye culture bi la musul kon bu yalla dogale mu genn aduna mu jox te du sa nak yu doon ji te nak kiko jangal ku mu jangal nga ne ci moom di nga xam imam won saxe gay mu cheikh jibril gay cheikh jibril sin ak ab cheikh abdou gay bokk ci saabay sidina limam bi baali ani aji bo day yalla ya maksaral lim zuba jimi imi rasulallahu ma mom ñom bu lu di ci amana tay mo ma may mamam di ali dekk ko jaamu yalla kon te atum sunu dal yow bu jëf ñu seen bay bay mag ak may fa dul kenn ci bakkanam doon duma tudd ci téré lay xol sa ñu tudd mom ci mako rek bay mom kenn ci sa ñu tudd sama te dina xadima sul doom te ci ñum bay lay kon ñom dina rek kala ñom xala bi na fi mu dugg ndox ak dina ñi fi cheikh mi tok efacer bop yaru ñu jabatam ci nangu liggé ak jamm yalla and ak may sam ci tuddu ta nday wéru ñu nek fi ta la jëlun carte bi muy ku baax doom cheikh bo gis dina ci mom yapp ak talib ak respect kon seen bay bi ñu ñu rek la ñu nem ki na ku baax waal du baax ba tam yaay seen yaay ñoo mu ñu ko def ci baax doom ñu am teral na ci bu mi du ñu la wone dina yaay ci doom ci tayanga kon ci yaay bi kon motax ma la ban baaka la ci may sant nak sama sëbi bu ñu ko defé doom suma dama def ci sant sax waay ñoo ma may suñu kaddu dañ ko yëkëti ni sant ci xam ni mamadou yang ni bu ngeen par sant ak ali dal nak nak na ci bay goor bokk la sama wuy sama rak bay abdullah da ñe ni bokk ak bayam ne mo yëkëti won bintu mu dëkk sa bay ca bay bay goor ni ma ko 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 dëkk man da abdullah ni ma yaay may kon ñoo am lu ma ci ko seen bay ci la ci du muju ma ci ci ñoo reste ak nangu ligi ak jam yoon seen bay daaw ci le kërëm fañal jakk jël ci rek xalif lay and ak ay do ak do loolu nak ñu mag ci ci bay lim daal ci jam yalla ko dafa bu ma sa wop ba nga jaar ci bokk ko dem ci bay bu la tégal ko bu la ñaan la yatt ci jam ngi di yëm man ha ma ngir ma dëgë rek sama lo xamanteni nak ko fekk sa nga ci mi tuddi li tax ñom mom la jaar xala ko mo ni ndax yu yalla xamu ci lan ndax ndax yu yalla ba xajum ci lan ndax bidi na lay yam ya ma dëgë ndax yu yalla xaju ci lan ndax bu ci xajum mi dina lay yam ke ke ñepp nga dina baye bax yu yalla bax gaay bax yi su day jëf ci ba mo xamanteni Aïs, oui. Maï Domi Diouf, je vais te prendre mon hôtel. Domi Diouf, c'est là que tu as pas. Fais-le, Domi Diouf, il est là. Domi Diouf, il est là. Quand est-ce qu'il est là? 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 Tay do mi soxla xamul lo koy nal jang ba xam ko tuddu ko jëm su jang xamul xam xam bo ko fay dem sama tax ni te gi tax ko do mi bur ñaan lan koy nal ba ragale nal am du don mu ko mu don do mi bur du ragalu tan ni ragal ak lay digul am la wax sëñja ni ngi sant sant ñepp ni ñaanal detaay mu sel ni ma ko sant mom ak fu bay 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 fi mama ma fouf ay may bay ta na wona lo ni mama dama yalla sa bay ko mo dom di dum dama kela sam dom du jom ci nak ba yalla bar ko mama dom du sa bay mama mo ko jëkana ko bu ko dalale mu
lolu ndir na ay jeul jeuf ndax lay sant xalé bi ouvri ni ko yam ni nakat fi nek won nañ ma def te deg bu fi lu jam kon sa xel nañ wa baye nak dama len do ubi len mom lepp salaw sunna nek ci bon ni xalé mais bu ouvri lolu lolu ci ko mais tay responsabilité bu ñu def ci kërëm yello wu mais ci bu reul lañ def ci ndaw si muy le kër biñ koy sey bi ma ko dox wala de xamul dana ci sey lepp la ma digal ne ma lo leen def non kërëm jouru tak ga lay day sax da présenter mom mi ak imam man may dem may wax man ali sey ni rek lañ mais mom mi la ndax mënu na dox mënu na ko doxal bopp wallahi parce que amna capacité mokum dem la mënu na ko doxal bopp mais jël bu mënu dox yalla ko yalla amna ko yalla jël ko am sutura ko am sutura mag la mo xamé ni ñu limi def ci nit sax nekul ci billahi wallahi daf ñuy mo li ñu yéne di wax tak ak ñu bi ñu tek ci yoon tak bu ko neexon bay ñu nak les sam mom ñoo bokk lek les sam mom ñoo bokk lek ñu lay sam do ko ci ñok suñu mag la suñu lepp ñoo bokk lek bu ñu xamal ci ay domam kon li ñu am ci ay domam ba di ko ci dox wala ñu ko ci defal li ñu am ñu suñu yalla nako am ami fa ci nawo sant nañ ko baax baax sant tamit suñu goroy ndax bu ñu xébon du ñu may def bu ñu xébon du ñu may def su fekkone dama fa ñew di wax ak mom mëna ko neexal ni mëna baye la nit ñoo mais xam na tay ji baye la min mañu doy lo ba yoonu ñu bañ dem ba ci mom xam na ni mo ñi ñi mu yoonu ni mbax na ñu mu defé ko nak sonu luñ ci dara xalé bi mu jox na defale bu am yaa man mi goro la ma def day togg bam baax ngi mi moko sama amul lumbu luma dul am ci keur te ñoom ñi dama yalla sukural dama yalla fay na contane nañ ci torop ci ñoom ndax dekkando bo gis bokku la dekkando bo gis bokku la waye ñoom ñi dañ ko rafetal ba neexon tay ji mom mi keur bi ñu am ci keur gi ni diko dox wala ñu ñew ci keur gi ba ñu fi jaar mais lepp sax sax ñu
dem ba ci guddi ga warona xey ci suñu bëss ñew ci guddi ga sama nekk tok ne ma ba place bi ñu ñu sa ci ko sama ko dafa defal ci ko dafa defal musa xey ci suñu jëf ñu gi ñu doxal ay leer benen poste gi dama ko xol yow amon nga bor jox sama poste bi ala jaral bi jaral nekk la ndax jaar nekk nag man service ban commerçant yi nekk marché ñuy dem xamuñu ne jur même ñi ñu doon liggéey yal dañu foog ne man maa ko jë sama biir parce que sama papa sa ndax sekk gi dafa tombe sab sekk yi sab sekk même bu ma ñëw bu ma yeexee ñëw xale yi muy liggéey danaa ñu wax ban sa ndam bu ñu liggéeyam ci marché ba ma jaaraat fa di contrôlé dañ naa ma sëgoo ma sëgoo ma sëgoo dafa ñu jubbi ñu bëri dañ may laaj sëgoo waaw waaw sa yàgg naa dem na dem ci loolu ma koy sant nag bu baax comme loolu wala dem na ma loolu mu ma may loo xam ne waaye may na ma loo xam ne waaw cet yàgg naa la ci dem ba lépp lu ñu yàgg a loolu nag laa amul loo xam ne ci lu ñu ko ñàkk wax parce que nag nit ki mu la def mu nekk na ñu noo ko def mu nekk na mu la def moo tax man nag ma tax ko waaye yaa sañ naa ñaan yàlla ak ngeen jokkal ma ñaanal ma yooyu sant yàlla ci bés bu tedd bii nga xamante ne moo ñi ko waral mooy dañoo am gan que te nag bëri nañu ko bëgg yàlla waaye yàlla xëy nit war nañoo sant yàlla bu baax a baax suñu borom def ne wa qalilun min ibadiy ash-shakur sant yàlla yow de kon yàlla li yàlla def ñu nekk ci ñu mën a sant yàlla dëgg ni ni mu waree di sant bu baax suñu borom sekk mu lay gërëm bu baax comme ni ko ñam waxee sànq rek daal di doo di doo moom laa daan gis moom ñal ak sëy mi ñoom laa daan gis ñuy ñëw nii wala nga leen ñoo ñu wóor ñu doog ko ci anam lu gën a rafet ñoom ñu ma ngi leen di sant di leen gërëm ndaxte romb nañu ay bunt ba yu bëree bëri dama ñëw dugal si suñu kër loolu moom mu la ko defal sopp na la bëgg na la kon sëy gaay ñaan ñu leen di sant bu baax taxawaay taxawaay taxaw ngeen taxawaay kilifa yàlla yàlla fay leen te loolu yëpp nag dañ ko war a rek mooy ak mboq ak cofeel ak ak xaritoo boo xam ne am ngeen ko ak sekk mu nekk nit ku baax te ma moom ñu ngeen ko xamee ba léegi ma su la soppee baax rek lañu xam ci moom vraiment bu lay nuyu sax du bëgg a bàyyi ndax yaatu bu nekk ci moom rek yow tamit yàlla yàlla fay la sekk vraiment ba lu ñu amee ba léegi lu rafet rek nga ci dox moom nga ciy wax di jàppale xale yi te nee nañu sëyu lay moom sëyu xale yi mag ñu ñëw ci jàpp pour mu mën a dugg fan te loolu yaa ngi koy def yaa ngi sa soxna soxna si tamit bu baax la vraiment di ko wax benn bés dem naa touriste seen bi am na ma doon lijjanti wala dama mën ta wax may ko mu yëg ba may ko mu yëg dama def doon xaaral maa ngi jéggu am na ma doon lijjanti bi may génn nii ma gis defe naa lëgg laa gis mu taxaw mu ne ma mantu moo ne ci biir ma dugg ci biir fekk fa soxla si sàmm mu taxaw mantu daal vraiment am na am nañu koy yiir xam nga ko topp parce que loolu yomul daal mu naan loolu mu naan naa amu yebal xale yi rek waaye moom laa gis mu dem ci dispensaire ba toog ak moom te saa boo ñëw fa nga koy fekk kon soxla si yàlla bu yàlla fay taxawaay te yemul foofu rek parce que dund bi du benn bés bés bu jot te léeg-léeg jigéen ñi léeg-léeg ñu am ay bërëb yu nekk di seen biir mën ñëw muyal xale waaye saa bu ñu ñëwee lu rafet rek la ñuy dégg ci man te moom muy jigéen bokk jàppale waaye man mosu ñoo ñëw benn bés te man bu mosul ñëw jigéen benn bés ñu ñu wax loo xam ne na am na la ko naqal ci biir soxna si bu baax la yàlla ko yàlla vraiment di leen gërëm bu baax di leen sant bu baax imaam yow
dégg nañ sa wax daal bu baax a baax li ngay wax ñu ko doon teewlu bu baax a baax et li nga doon wax lu am njëg bi te xam-xam nga fi wax boo lekk ak yar nag li sëñ Touba def naa fala ilmu laa bi kasrati riwaaya bal annahu nuru maaddi raaya te loolu dafa wane yàlla la yàlla fay yàlla la yàlla sàmm suñu mag mooy dóoru ñëw ak imam Moussa Diop si Diop ñu dégg yaay Moustapha waxe doomu waay Youssou Mbaye bu fi am bir ci àll bi yëpp moo la ko may mu bàyyi mane may gis loo daawul jaay nag daa maye rek mooy dóoru exité mooy suñu mag bu daara aussi ñun imam Sakhir moo ñu jàngal baa ñu àggal ne xamaa ngay jafe pour gaare ji ndax dañu wax ci kaw rek te Mame Sakhir Gueye moo ñu jàngal ñoom la ci Mame Sakhir dëkk jàngal ñu jege di def Égypte di jàng ñëwaat top nekk ci Mame Diine ji suñ ma gu daara la moo ñu dafa xam lan moo ñu làkk a wax bu ñu paree dañ koy ubbir rek incha allah bu ñu paree xamaa dañ koy jox kaddu mu àggale imam Moussa maa ngi yaa ngi fekk sànq may wax ci imam imam Aziz Ndiaye dama wax na ma wax bu rafet ko am xam-xam la bu ko am yar maa ngi wax yëpp dégg nañ ko insha allah na ci bàyyi xel ñu ngi ñaan yàlla mu barkeel yàlla yàlla présenté dama kërëm laa ne door a xam ba ba léegi yan rek la ñuy gis ci sa kanam vraiment ak suñu yàlla yàlla sax ak di gërëm ñi nga xam ne yëpp waaw comme ni ma ko waxee Moussa Faye Dieng moom suñu lépp la moom daanaka li mu waxoon rek dore na vraiment dama koy ñaan rek yàlla jëfal ko ay mbir ay bu bëree bëri te yéen ko koy yéene laa rek yàlla la ko yàlla Yeah.
bari lool sant sanu ak sa dëgg bi neena moom dee fugu teew ñaare ay kàddoo dama ko jëkk man ndax man mi wax xalam ak xalaatam ak doxwaayam neena may ma ko ci lépp sanu nit kasaane jàng na am na yàq am nay jëgg tey xam na fi mu jubi wax lépp doo fu wax naan rek na dañu ñëw yàlla na wu jëg dërëm na ñëpp si ñu ngi nii suñu bokk yu jëf fii bokk njaay yu baax yii ñu ngee nii ngeen ba suñu wàcc ba ñu ngi ñëw nii ñu yàlla baaxal ba seen kilo ak suñu kilo ñoo am na ndémb kon tey tey bu jotaay mel na nii dañu sa jàpp rek tey ngeen suñu borom bu ko fañu ñëw ci bu baax mii di ko teg ci loxol soxnaam su baax xëy
Mathieu Touré. Abel. Mansour Sow. Agran Touré Mi. Bonkan Fatim. Néna Bekine Darbe. Mais nous sommes tous les gens qui ont été mais je n'ai pas besoin de faire ça. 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 Je n'ai pas besoin de faire Yo ya lo atle
neex lol nga am ko xam li jox sa di tax soxla wul sax ngay wax day exécuter té nga xamé ko Yeah.
c'est pas vous qui avez gagné, mais bien pour le salut. Machallah. Continuer le sénat. Waouh. Continuer le sénat. Oui, de ce bar. Mais y'a la nôtre de. Miguel, quand je crois la salut, vous les baillez qui gagne, n'y a pas de tort. Tu vas aller calmer, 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 tu vas aller cal
doom lu baax dagal ni boba jëlu len dooma boba jëlu ko dooma ko dal muy wax ci ñoom daru na qu'est-ce kay waye day sam suñu gorsale day sam naaru fat bakki wallahi ma sha Allah bo demé pikine fo wagné rek kër yo wagné rek fat bakkay bo Maria si may sa diga mu jappale nay sam wallahi jappale ko wallahi ba maam jaar ñew taxaw jappale ko yalla la ko ko amin amin ya rabbi e kon suñu yoné né mo nañu andi la wallahi dinañ ko di ku ci nek sami sa garay de sel waaw waaw dama ne nay sam ko mu yor war nga mëna nek ci kër ga di sey deug la dé ndax nak nit ko baax la nay sam sey kat la hay def kon ku ñew ci wéta war nga mëna sey deug ni ñew nak ba ak wallahi deug demul tokul wëndé di togg ci mana di yek ci booli siisul kenn boddiwul kenn bëgg
na gorom bu jigen beug na borom bor beug na ay ndekem ñu yobon laahi nak jox ko yaayam tubarakallah waxante lu baax ba ñu paré nak tubarakallah yaayam sant geureum bok ay mbokam jox nañu té ñaari junni neena junni jaam junni gewel tubarakallah niñu nak asivul ba ci kanam ñoo ngi dem bu ci kanam ñu wara yobbu añu wara ñukkelante wara defante lu baax rek nak waaw wa gis nañu waji aussi baram manko waaw deug la nak lañ bangura lañ ci waaw bangura tubarakallah la ndey sam lima la wax rek mo ci nek yaaye jame ba muy joge gamé lu ne lako jaral waye ndey sam tubarakallah besu dem mom di jaral lako lu ne lepp ci terrelment entre rek nak tubarakallah rasul goro dafa ba tubarakallah lay na mangura nagu reuy tubarakallah lay xaru reuy tubarakallah machallah wa kon bis bi du lewet tay ji tubarakallah bis bi lewet ni préparé nak di wadj len nak pour yobou agni ci lañu tollu sor nañu téb ni di yek premier mbana pour bëkko sédel tubarakallah xalé goori bu deuxième mbana paré ñu yekal ko suñu goro yobou wat ko suñu goro rek agni bi yaayuma antu lepp rek pour bëggal xorom waaw ñogonal yaangi ñew tubarakallah bu ngone ñu wara dem ci langue gi jakarlo defante lu baax ci jamono contane ndax dañu jur suñu doomi ñu baax deggal ñu ndey sam luñu bok mënuñu ko seddo na defan mbake mu ko jur ak maga ñay mu jur ño bok ben ndey kon lool mok mënu ko pass mu doon sama jikke nak bëgg ma jappale ma bëgg ba bëgg samay doom ay doom bëgg samay doom ñu baax lool gore xew bi amul lepp mako def mu jël lepp tek sama lox kon lool kum dool dara do la doy dama ni ndey ma ngoy sant di ko reum di ko ñaanal yalla yalla nako kaalay makka wul ci kërëm gi tubar fa kala ma sha Allah nak buñ né nit baax lañ ndax mbokk yé ko wax té ay mbokkam sant nañ ko gërëm nañ ko ñu koy ñaanal yalla doom yi def ñu dara té bolé wuñu ba li ñu wara xottal tay ji ah jaara sék tubar fa kala ma sha Allah mo so mo xotti auto ci xotti ba xotti ay mom mi umpañam té su neexul won yaayam du ko def dénga mako sant di ko gërëm di ko ñaanal yalla lu mu bëgg ci aduna la ko yalla defal contane nañ ci mom benn mbokam méré wu jaar sama jëg bi neena jalañ sama mom de neena jalañ ay bëgg ñepp neena jalañ xale bu reex bi neena jalañ xale bu baax bi neena jalañ ay sam tabarakallah bam jekk na borom bare yi bu sax dañuy fodere dañuy root dañuy taw tudu Ibrahima Fall ñu ngi ñëw pour bisu Amar Sène bi parce que mom lañu tuddé bébé bi en fait mom lañu tuddé bébé bi ñun mom lañu xamé à travers mom lañu xamé Lamine mu nekk ku baax aussi di sœuru frère ci Diara Diara bu Amar Sène motax dafa il y a eu trop de répétitions. Am contente trop si tu dis là. Ouais, contente. Mënul won ñak Omar Sène mo si mo waral téway bi Omar Sène nek non day mu gudd fan dundu ba waaw wa ay param fenké ndariñam inshallah lolou lay def def na lu rafet da wa lu rafet la ja cieur bi nice na reyna ci ñun franchement bon kim ko def tamit mérité nako parce que amul il est sans façon Omar Sène du nit kuy changer bi xamanté di and ba légui il a toujours été comme ça nit ku constant la ñi koy ñaanal rek bébé bi dundu jël ay jikom ku bax la franchement ay délo ziar wa tay gis nañ taxaway bu am solo bi sa doom day tan hein wa nga and ak say mbok ni gis sa way tuddé la tout temps kam amul wa xana di sante yalla rek wa di sante yalla bu baakha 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 ba bon Lamine mom limu def def reuy parce que magni dañu wax ni bu la tuddé doom amo fayam ko la may soxna amo fayam ko la dugal neegu goor amo fayam donc limu ko waxon rek ci téléphone la waxat moy gani amna ay xarit amna ay mbokk
donc su fi tawé su len tawé ñu baay len ñew tuddé ma xalé bi sa sa ba gëni amna fu mo dék donc mënuma lu diko sante diko gëreum yaayam aussi ak papa parce que lepp ñom la parce que Lamine su ko neexon mune Omar Sène lay tuddé xalé bi ñom suñu né dédé la yoon parce que ñoy kilifa donc dama nan ñom ñoma tuddé xalé bi en gros fumu do dal ñom awma mënuma len fay quoi mënuma len fay ana di len baye ak yalla rek mom mi am fay mu fayal ma len déjà depuis bu mu commencé ñew ci kër gi baax lañ mo won yaatu ubbil ma seen kër aussi duma dugg ci kër gi ba sentir ni ma ngi ci kër jaamu saay ma dugg ci kër gi dafa melni suñu kër la joggé duggat suñu biir kër wa jaamu dal lañ ma yéné bëgg ma fonk ma respecté ma tek ma sama place man aussi ma délo len ko en tout cas contane na trop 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 ci tourno wax deug yalla di ñaan aussi suñu borom gën ñoo jubolé mu seen sheytaane ciat ak bexé non ba ñu égalé suñu yéné inshallah wa sama tourno kana nga ñaan guddu waaw diko ñaan guddu fan rek wa suñu borom bayiko fi bañ koy ñaanal soxna ba muy téral papa am ak yaam wa dundu am nday ak bay wala ko ñaanal Come on, that's a gun.
wax lolu ma ko xam yaayim faramaare bitta ndoy me tuddu moy faramaare ne leen faramaare masar ndoy sa ma waaw faramaare ne leen ndoy sa yaay ne leen faramaare faramaare ne leen faramaare ne leen faramaare ne leen faramaare ne leen faramaare barke nabi mustafa li ngeen di wax ni tay ko ay yaa ko wax ay ko wax ni rek o amane dañ lay lecc dara Tal xarnu bi
soñu maye lañu yoron dootu ñu def lañu defoon mbacke xana xam mo ni yaru nan ngir yalla na tal xarnu bi serigne barami may way faj aajo mo ci gëna gaaw lu mu wax yalla ni wa ngir yalla na sa xarnu be Ah!
wax mama neexal la ci jaga wa ci jaga xam na la mam ci seen biir luñu bari bari am ci day lool leral nga ma man mama yendo yu yalla ñewul dafa yonne ku gëm ki mu yonne mu neexal la ko koy dogal ci mo ñu boole wa la fi ngeen na fi Ah!
Oh,
Oh,
Thank you.
I'm
inshallah contane nañ ci dara ma am taw yalla na doori ko ñu ndaay baay ba yobbu mama mak ci la seet na ma ñaari mamu yépp nak ta mu déggal yaayam lu tax ci tour rek nak ci ak bi la dafa nekk duma dem duma dik duma yone ku dem dik wax mama neexal la ci jaga wa ci jaga kam na la mam ci sen bir luñu bari bari am ci day lol ngama man mama yendo du yalla ñewul dafa yone ku gum ki mu yone mu neexal la ko koy dogal wax mama neexal la ci jaga wa ci jaga kam na la mam ci sen bir luñu bari bari am ci day lol ngama man mama yendo du yalla ñewul dafa yone ku gum ki mu yone mu neexal la ko koy dogal Yeah.
Shey bëgg la bëgg ci daggal bëgg ku la gëna bëgg ci daggal